الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bi tarqiyatin xasana wa kaamila wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, di am mbégte lool mu yaatu ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub alxuraan la. bisub alxuraan nag bu nu ko waxee mooy bis bi nga xam ne mooy gën ci jamono, moo gën itam ci àdduna, ndax bépp bis boo xam ne nit taxawal na ko ci àdduna jublu ci lu baax, alxuraan moo ko kawe. alxuraan jooju day mel ni moo ñu fi dajale ci daara ji nga xam ne mooy daaraay Mulayyinu Sudur ci njiitul Sëriñ Xaadim mi nga xam ne dañuy jàmbaar lool ci xitma bi nga xam ne mi ngi koy def di liggéeyal alxuraan moomu nga xam ne bi ko sunu borom subhanahu wa taala di wàccee daf koo def ngir ak leeral ci mépp mbir mu mën a doon, waaye itam def ko mu nekk ak njub, def ko mu nekk raxma di yërmande, waaye nekk itam mbégte ci mbooleem jullit yëpp. mu di loo xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na alxuraan ji mu wàccee ci la nit ki di jaare ba egg ci yoon wi gën a mat te gën a baax ëpp njariñ lépp lu mën a doon. di loo xam ne moom alxuraan gaa yu baax yépp ci lañ daan njëkkalante di ca jëme seenu dund ngir di ko liggéeyal ba sunu borom subhanahu wa taala defal leen daraja maqaama yi gën a kawe. doy na ci léegi ni ko sunu sang bi waxee, Anas dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna lillahi ahlina min annaas qaalu man hum ya rasulullah qaala ahlul quran hum ahlullah wa xaasha. Anas dafa wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ne sunu borom day dafa am ay nit ci biir nit ñi nga xam ne ñëpp nit yàlla lan, waaye dafa am ñoo xam ne nag nit yàlla lan sunu borom moo leen tànn. ñu laaj yonte bi ne ko ñooñ ñan la, mu ne ñooñ alquran. kon buñ la laajee ñan ñooy ñooñ yàlla ci àdduna, ñi ngay wax mooy ñooñ alquran. ñooñ alquran nag ku leen teral yàlla teral la, ku leen doyadi itam sunu borom doyadil la. loolu moo tax gaa yi yàlla yëpp kenn ku nekk ku ñu xam ak ku ñu xamul ci ku jege sunu borom ci alquran jooju la jaaroon. moo tax Serigne Touba sax bi mu ñëwee dafa wax ne nekk gii ma nekk jaamu yàlla di liggéeyal alquran ngëneelul sunu borom la, waaye nekkul loo xam ne nit daf koy sàkk. wa kawni abdullah xaadimun lil kitab fadlun min al wahabi la min atishab. kon nekk boobu mu nekk daal di liggéeyal alquran ngëneel la. ci ngëneel loolu itam la wax ne alquran jii ñuy jàng man Ahmadou Bamba mokkal naa ko njëkk muy wàcc di toftaloo nii xafistu ma anzalahu jalil qabla nusulihi bi tartil. moo tax Serigne Touba bëggoon alquran lool, daan ko jàng di ko jàngalu, bind ko di ko bindlu, saytu ko di ko saytulu, mokkal ko di ko mokkalu, dajale ko di ko dajalalu. nga xam ne
daana wax sax ne ku mokkal alquran ku nekk sama doom nga soo ko bëggee ak soo ko bañee. loolu mën nañ cee jël ku ñu wax Mouhamadan Mbacké moom Cheikh Massamba keroog bi mu mokkale alquran ba tari ko Serigne Touba dana ko Mouhamadan mu ne ko Mbacké mu ne ko sama doom nga ku def ni yow di sama doom te kenn ku nekk ci zahir rek bëgg ngaa nekk doomi Cheikhul Khadim. kon alquran jooju war nañoo fexey daw jëm ci war noo fexey jëme ci sunu njaboot rawatina tuut tànk yi. xam ngeen ne Serigne Touba wax na ne tuut tànk bi su ko waajuram jàppee ci ab loxoom yóbbu ko ci daara alquran sëriñub daara bi ku mel ni sëriñ Xaadim jàngal ko bismillahi rahmani rahim sunu borom daf koy jéggal waajuram mu góor jéggal waajuram mu jigéen jéggal sëriñ bi nga xam ne moo ko jàngal. kon comme moomu xiiwal googu amul lenn lu ko mën ci alquran amul lenn lu ko mën ci àdduna lu dul alquran kon nan daw buur jëmale suñu lépp ci alquranul karim. loolu moo tax Serigne Touba itam mosula am lenn lu mu bëgg wala lenn loo xam ne daan na ko yittewoo alquran su ma saa defar ab néegam ba mu jekk defar ab lala ba mu jekk ñu jàpp ne da ciy tëdd mu jël alquran teg ca kaw waaye di ko tagg nag yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa habla kuntu tabibi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. dem ba wax ni ci alquran jii daal man Ahmadou Bamba mooy sama ndam nga xam ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa ansati uniltu biha kawni ladallahi sa siddiq mbooleem lu gaa yi yàlla yi daan am lépp maa ngi ko amee ci alquran moo tax mu mujj daal di wax ne suñu borom moom loolu ma alquran man Serigne Touba malaktu rabbi malaktu kitaab nga xam ne suñu borom moom la alquran waaye moom ma ko sax yàlla moom ma ko jàngal itam benn bu ci nekk Serigne Touba moom nga xam ne dafa wax ne lu nit di moome dara rek man Ahmadou Bamba moome naa ne alquran. kon mbokk yi dañu dawal suñu njaboot gi te leen a tarbiye jàngal leen yóbbul ci daara yi nga xam ne dañuy yar ay nit di leen jàngal. adduna nag dafa jaxasoo ndax mbooloo mu nekk wala kuréel gu jëkk ku nekk am nañu nekk ci biir ñoo xam ne dana am sens contraire waaye nañ fexe ba jël sunu doom yi jël sunu njaboot yi yóbbu leen ci daara alquran ñu jàngaleen alquran jàngal leen xam-xam. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na borom xam-xam yi ñooy doon yonente yi. kon sëñ Xaadim sëñ Malick sant na la gërëm na la xëy na tey lañu gis jëmm ji waaye yàgg nañoo wax suñuy wax ba bis bi yaakaar naa biñ ko waajee ak léegi ëpp na weer ndax lu jiitu loolu waxoon nañ ñu ko waaye nee na gis na fi nga ko teg jàpp gi nga ko jàpp itam gis na ko te moom matewul loolu xëy na loolu li muy tuddee wàcce sa bopp moom la jublu waaye ñun xam nañ ko nekkul ne moom Sëñ Malick ci alxuraan rek lay jëf waaye dama naan koon moom liggéeykatu Serigne Touba la lépp lu baax ku xam Sëñ Malick wala nga xam ci moom dara wala nga daje ak moom fépp foo ko gis rek fa nga koy gis mooy jëf lu baax liggéeyal Serigne Touba liggéeyal alxuraan waaye bëgg ab sëriñam nag Serigne Cheikh Mbacké Mouhamadan kon loolu mooy àdduna. kon Sëñ Xaadim Serigne Malick daal sant na la gërëm na la mi ngi lay ñaanal daara ji nga xam ne na nga cee nekk ñun de am nañu mbégte lool ndaxte gone yii ñu gis li ñuy wax ci seen làmmañ yi kenn ku nekk war na ko bàyyi xel du rekk de sama doom toog na fii jàng na alxuraan wax na xasaay dégg naa ko neex na déedéet waaye yow na ngay fexe ya jàng ngeen ci sa doom ji lan la wax sa doom bu toogee fii di la wax ne bàmmeel day am na ay kaddu yu muy waxante doomu aadama bi te booba wàcce goo yaa ngi ci àdduna di dund li mu lay jàngal mooy yow kat teelal la farru jëm ci la Serigne Touba waxoon ne tey bàmmeel mii nga xam ne ku ci def dara la ci def ku ci deful dara itam dara la ci def moo tee ñu cee def dara bala ñu cee def kon loolu moom la ndaw li di jàngal gone nag ay kàddoom lu mat a dégg la lu mat a jàpp la kon mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax suñu njaboot yi liñ leen di jàngal ñu ko waxaat ci kër yi nan bii ma topp yàlla loolu yàlla kat teel nañu wax ni bindul ma nit ak ginne lu dul ñu jaamu ma lu mu yàgg-yàgg lu mu metti yàlla jógul ca la waxoon bàyyi wut lan digle woon du bàyyi it lan digle woon fu ñëw sa añ ba sotti na kon Sëñ Xaadim ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom kattanal la guddal fan wi yokku sa xam-xam ci lii nga xam ne yaa ngi koy jàngal di ko tarbiya waaye nag yar bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy yar amul benn xale boo xam ne toog na fii nga gis ci kanam gi benn melokaan bu dul melokaan ak adab muy yar teggin te loolu mooy li ëpp solo te loolu li ko mën a may mooy Sëñ Xaadim li Sëriñ Tuubaa waxoon ne nit ki bu fekkee ne
na ngaa dajale mbooleem fànni xam-xam yi te ragaloo yàlla bu ñuy lim borom xam-xam yi du leen ci boole te nit ku ragalut yàlla mënuloo tarbiya nit mënuloo yar nit mënoo tekki aw yoon te Sëriñ Tuubaa ko wax inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun kon sëñ Malick xëy na li nga ñu wax lépp mënuñu koo jàllale waaye mbokk yi kii mooy Sëriñ Malick Ndiaye taalibe Sëriñ Cheikh Mbacké Mouhamadan di jàmbaari Sëriñ Tuubaa di jàmbaari lislaam di ko bëgg Sëriñ Tuubaa nangoo liggéeyal waaye nangoo liggéeyal ab jullit nangoo liggéeyal ab jullit képp koo xam ne gis na la nga nekk ci aw yoon di jëf lu baax Sëriñ Malick mbir yi xeebul la lool kon sëñ Xaadim sant nañ bu baax gërëm nañ sëñ Malick bi day li mu ñu wax mënuñu la ko eggee xëy na sunu làmbañ dana lot waaye loo jàpp ci wax ju rafet loo xelaat ci wax ju rafet na sëñ Malick wax na la ko wax na la lu raw loolu kon loolu doy na sëñ jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ndokkeel nag ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru safar di weer woo xam ne itam ci la Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim demoon liggéeyali alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xarajtu yowmu sabti zamin asar li xidmati almuxtaari fi sahri safar xarajtu yowmu sabti rabi achar li xidmati almuxtaari fi sahri safar kon noo ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom defal ñu kattan defal ñu xiiwal ak mucc wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin